atabnuuna maa laa taskunuun wa tajmacuuna maa laa taakuluun wa takaasartum xatta zurtum almaqaabir wa tacaamaytum kama tasaamamtum an alcibari walzawaajir hal wacadakum allahu هل وعدكم الله في هذه الدار بالخلود فنسيتم اليوم المشهود فكيف الحال إذا نزل ضيف المجتاح وما له قرا إلا الأرواح mu ne li ngeen di tabax fu ngeen ko jëme da nga koy dëkkee noo ko dëkkee li ngeen di tabax foo ko dëkkee am na ñetti kër am na juróomi kër am na fukki kër après dëgg la da nga koy luye mu ne xaalis bi boo ko dajalee noo koy def li wér mooy doo ko lekk di dajale loo dul lekk di tabax loo dul dëkke nee na di ëppalante ba fàtte yàlla fàtte na da ngay dugg ci biir bàmmeel mu ne bés a ngi ñëw malakal mawti na juux sa kër te soxlawul dara lu dul sa ruux luñ ko berndele lu dul sa ruux soxlawu ko mu rocc ruu gi bàyyi la nga ne bëcc nee na yow nga mel ni yàlla daf la dig ne àddina da nga fiy sax suuf su lang nga foqatiku am na ñoo xam ne suuf mooy seen nattu bu ñu gisee suuf dañuy lox ay booy xalaat bés bu ñu la koy yan wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati nekk li nga jël fii ci àddina booy ñëw yowmal qiyaam dañ la koy yan sëriñ bi yaa ngi imaginer 10 hectares poids ba ñu yan ko nit muy dukkeek moom